Serigne Khadim Faye borom jagle yi moo dellu si fas yéene ànd ak yéen ci jaaro bu am solo ñu tuddee ko la clé du bonheur maanaam caabi bànneex da nga am ay jafe-jafe jaaro boo ko takkee say buntu wërsëg yépp ubbi ko te daañuy faral di wax ne sax jaaro boobee boo ko takkee koy bañ mu bëgg la bu ko jox loxo am na it benn ceen bu am solo bu ñu takk ci baat ngir am bayre ñu koy woowee jàppandal ceen boobu boo ko takkee di nga am lépp loo yaakaar waaye itam bayre gu am solo ci sa wàllu yëngu-yëngu boo bëggee ci ceen yooyu mën nga jokkoo ak Serigne Khadim Faye borom jagle yi ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28. ak sil ak jàmm ci waa kër Serigne Bara Mbacké di établissement bu Las et Frères. da nga bëgg jënd oto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi waa kër Serigne Bara Mbacké indil nañ leen lu am solo ci wàllu mën nga am lépp loo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalee muy ay oto yu mucc ayib yu rafet yu taaru lool boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga woote ci 77 531 21 18 wala rek nga woo leen ci 76 593 87 51 ànd ak waa kër Serigne Bara Mbacké ak Las et Frères mooy jàppale sa bopp ci sa kaaraange ci tali. ngar tagu gur ngaj ñunguli katorpela ñunguli wol ma malaw ñunguli ana degir ñunguli lay kapi ñunguli bino jesu ñunguli munumbe oui balance ak Mari Njaago signature neke ay bara aji garnatalo neke ay baram ne signal mate signal mace waaw bàkk bi mënoo ko xam sa ndey mer maaya ko xam ak yow sa ndey mer jaasee ko xam lu muy def nii yëpp waaye yéen da nga fay def tous dans ay bàkk ma tëgg yee Sidi Sidi yee Sidi xanaa fees na dara feesu fi fees na yéen xamoo leen tous nee naa leen programme bi ay xale yu ndaw ñoo koy tëgg lan deme korité ay boy tuutee koy tëgg ngeen indi seen ancien way yi xanaa xamoo noonu bàkkir ni bàkk Abdou Khadir borom rom moo ma ko jox yow da nga xamul sax yow bàkk yi nii yee Sidi bi dafa am tëb waaw te bàkk boobu noonu mooy yee Sidi waaw bu daanoo rek tama ji muy ñëw waaw xale jigéen yi dugg ranamenda dugal ñu ngay mel ni mbaam mu rëcc nii kan mooy mbaam randam bi naa ñàkk fayda bi boo ko def yéen man ngeen naan ndox xamoo leen tous yow ay xale yu tuuti ñu tëgg programme bi bu ngeen ma tuul dama koy nangu ci yéen jox ko sama copain ngeen xam nangu lan yërëmal jigéen yërëm leen ko yërëmal ma leen yeey ñaay xari yeey ñaay yow moom léegi nga naan yaral sa doom ba du la yab tis burat yaral góor yaral sa doom ba du la yab yaral sëlax non bi moom neex na ma sëlax boo amul toogal dal nga fiy daanu dem leen naani ndox dara xamoo leen programme bi du ngeen ko tëgg samay copain laa koy jox ñu tëgg ko sa copain yéen yu ñàkk fayda yi di way ay yaayal kii moom di mën na mel ni mbaam xu ñun xam nga ne lu ñu mës a dëgg la yow lii de du dëgg lii yëpp ay tàcc la programme bi mënuñu ko xañ yow
dafa leen fi tus lu baax. waaw yow may nu. jeune talent yi laay woo ñu tëgg ko. yow da ngaa dëggal xol yow ñaa dëggal xol yow bàqin fi bàq yëpp yow da ngaa dëggal xol toog dara satisfaire ma bëgguma dara lii dafa neex. amoo benn fulla amoo jom te. da ngeen xamul temps programme dina ko tëgg. léegi xoolal bàyyi leen ko ma jël sama xarit ci di jóg wala Pakay Bay bàyyi leen ko wala ma jël ñoom sëlmu ñoom. mari daana ma toogal ma ji. mooy seet su ma ko xoolee ma am. alhamdulilah su ma ko tontoom. mali mooy juube sama diggante ka mari. ali ma fa jaar ba ba xama ko ma la naanoo mandu naa ci kooku ana baas waay ala ana baas waay ala ana baas waay ana Dodo Baas mari loola. xam nga loolu félicitation bi la boo wooyee ba muy jeex. da ngay saluté. maa la tooñ baaxul de nga dégg dëkkaale nga tooñu ku la tooñ mari. maa ngi rek si ko duusi fii maa ngi dégg nga wax ko mari de nga tooñu mari moo ko jël ñu la ko génne. déet yow sa yoon nekk ci waa yow. ma yow de dama nga raxas ci sa yoon nekk ci. desala mi ne mënu be. yow da sa yoon dafay nag. du mari moomu. dama dégg nga wax mari jali bu ñuul ak jali bu xees ñoo bàkk boobu. seen way la. ñun ñoo ko moom. waaye du mari bii de. bokkul da ngaa jum. ñun dañuy waaj programme. bu nu korité ba pare ñaata heure lañu jox. une heure de temps ay bàkk yoo xam dañ koy tegle une heure de temps ñu teg ay bàkk. si programme boobu nga baali ma ni moo déggul bu baax yaa déggul woon. kon nga war mari dama nga raxas sa du sa yoon nekk ci dama nga raxas. baali ko nit kenn du ko neenal. lan la. mari. boobu nga wax mari sax boobu ne bokk si boobu xoolal li. bokkul. man maa gérer programme bokkoo. dama nga raxas du bokkoo. yow munoo mari bokkul sama kii programme. moo jël avance bi maa jël arrière bi man. léegi man lan laa ci man. yaay promoteur bi. waa jaw man bu ma leen fay du ngeen laal. kon na ngay bàyyi ñu man maay proposé. sélectionné wu ma ko. mari ñëwal. baali ko man defi taasi ko mu mbay faali boobu taasu ko. mbay faali bi mbay faal. kon moo dëkk Mbaye la moo wax ko baax see boobu boonu see boobu Pape Ndiaye coppet lay wax. waaw Pape Ndiaye coppet. moom la wax Mbaye Fall mbay faal lay wax. Pape Ndiaye coppet ngay wax. man dégg ne moom def wax picc bu kee julliwul yàqatee du góor xam naa bàkk bi ngay wax. xam naa bi ngay wax. picc bu xëyee julliwul. yàqatee du gontu mari boo wax yaa ko tey da nga naan yaa ko tey xam nga du gont. yàqatee du gontu xam nga ngay fàtte. sërëx la xam nga. xam nga waaw yaa ko tey. du gontu picc bu xëyee julliwul. yàqatee du gontu xar bu xëyee julliwul. yàqatee du gontu nag bu xëyee julliwul. yàqatee du gontu mbott bu xëyee julliwul. yàqatee du gontu mbaam bu xëyee julliwul. dee gontu de mbaam day gont. waaw mbaam catholique la xari moo julli mbaam fu mu gontoo ñàkk faa gont xar war fa mën a ñàkk. Papa Malo bu xëyee julliwul. yàqatee du gontu xam la damay gont par force doo gont xam laa la da wax ngay dee. yow yaa du gont ngay gàng baa xudde. léegi de ma dugal tan ngun ngar tagu gur ngaj. ñunguli Caterpillar ñunguli wol ma maalaw ñunguli ana dégir ñunguli lay kapi ñunguli bino jees ñunguli munu me ñunguli ba du kuré. taas maq gën re. mbokk mi yow mi wut kaaraange sa aajo faju na Sëriñ Xaadim Fay borom jagle yi dalay jox nombo bu doy waar boo xam ne ñu ngi koy woowee laalaake ku la laalaake ku la liggéey yàqu foo demit jàmm rekk ngay am boo takkee booba ndombo di nga mucc ci lépp luy lore moo xam ci nit lay jógee mbaa jinne mbaa sax seytaane ngir am ci ndombo yooyee nag mën nga jokkoo ak Sëriñ Xaadim Fay borom jagle yi ci boo wootee ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28. ak sil ak jàmm ci waa kër Serigne Bara Mbacké di établissement bu Las et Frères.
da nga bëgg jënd oto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi waa kër Serigne Bara Mbacké indil nañ leen lu am solo ci wàllu oto am lépp loo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalee muy ay oto yu mucc ayib yu rafet yu taaru lool boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga woote ci 77 531 21 18 wala rek nga woo leen ci 76 593 87 51 ànd ak waa kër Serigne Bara Mbacké ak Las et Frères mooy jàppale sa bopp ci sa kaaraange ci tali bi.